Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Waly ak Nabou Leye mi nga xamante ne ni mu meloon ak Aziz coow li bari woon ci biir réew mi am jàppal bàyyil ba tey procureur bi déglu leen daal di jël dogal ci ñoom placé leen sous mandat dépôt ñu jékkiwaat dégg ni Nabou Leye bàyyi nañ ko mu génn yooyu bi nga ko déggee jàpp Nabou Leye ak libération bi jàngat bi nga xamante ne am nga ko en tant que koo xamante ne journaliste la te day gëstu di waxtaan ak ñu bari jàngat bi nga am ci loolu. waaw jàngat bi mooy ni ko sénégalais yi gisee rek wala ñu ko yëgee noonu laa ko yëgee jour boobu bi muy am suma juumul jeudi la li may fekk may def émission ak Ngone ci plateau bi lañ ma wax que ni Nabou Leye am na liberté provisoire donc man def ma bett quoi parce que dëgg moo neex yaar mais xaanu woon ne Nabou Leye dina génn actuellement ni parce que ci wàllu double meurtre ak li nga ko ci jàppoon sénégalais ku nekk di ci wax xam nga man yaakaaruma woon ne daal bett na ma daal ndax xalaatuma woon ne Nabou Leye dina génn léegi te aussi nit ku nekk doo ko yéene kaso mais nit ku nekk ak sa xalaat man boog yaakaaruma woon ne Nabou Leye dina génn léegi daal vraiment. dans tout ça famille Aziz Dabala waaw def point de presse ñoom tamit ñaxtu di naqarlu suñ ko waxee ak suñ ko waxul ma li leen metti mooy nit ñi teel a génne Nabou Leye ci biti man jàpp naa loolu mooy yoon waaw pour justice mën a def liggéeyam waaw parce que boo xoolee bu fekkee yow dañ la reyal quoi amoo doole donc di dégg à chaque fois ñu naan diw téye nañ ko kañ nañuy àtteeg dañoo bëgg mu leer naam ñu jàppoon suspect su ma juumul 7 la woon xaw ma 8 ñu bàyyi Nabou Leye ñoom am nañ droit génn comme ni ko RD waxee ne ñoom ba tey dañoo nekk ci lëndëm donc tey ñoom yoon la bu Nabou Leye génnee ñu wax leen lan moo tax Nabou Leye ñu libéré loolu tamit je pense que ni am nañ ci droit looloo taxaw ñu def seen kii bi ñu doon def manifestation ñaxtu wër di wax que ni justice pour Aziz Dabala loolu tamit am nañ ci plein droit. am da nga jàpp ni rek. dañ leen waroon wax ni Nabou taxe na wala laale na. def na am deful. mooy mu leer ci seen bopp. loolu Sénégal yëpp a koy ñëpp a koy wax dañoo bëgg a xam lan moo tax ñu bàyyi Nabou Leye loolu Sénégalais yëpp a koy wax rawatina mën a famille Aziz Dabala. mais si fàttali bi ñu koy teg loxo moom Nabou Leye waxuñu ni moom moo def dañu njort ni moom moo def parce que tamit demuñu ba xam ne kii taxewul ci mbiri laalewul moo tax ñu may ko bàyyi dégg ni ko bés bu nu ko parce que waxuñu dañu dafa am liberté totale ci li ma jàpp dañu ko may bàyyi bu ndégg ni ko saa bu nu ko soxlawaatee woo ko mu ñëw waaw man loolu laa jàpp man dama jàpp que ni dañ ko comme loolu la rek maam ba tey kenn néewul na Nabou Leye moom moo def dañoo jàpp que ni suspect comme ni nga ko waxee yoon moo ko jàppoon bàyyi ko peut-être am na lu ñu bëgg a xool wala c'est-à-dire rek buñ ko soxlaatee man jàpp naa ne dinañ ko loolu moom moo tax ñu libéré ko. mais Abdou mais kaw Aziz Dabala dafa war a leer. parce que Sénégalais yëpp moom dañuy xaar. dans tout ça Nabou Leye tey bu ñu demoon ba ni deful taxewul laalewul parce que jàpp naa ni Sénégalais yu bari tamit loolu la ñu koy yéene moom la ñu koy ñaanal mooy mu bañ a takk ci mbiri laal. waaw ban jàngat ngay am ci dundu ni Nabou Leye après ak askan bi. dina compliqué. loolu kay dina nii rek dafa compliqué donc boo xool dañ ne Nabou Leye moo nekkoon xaritu ki nga xamante moom mooy Aziz mu génn àdduna mais moom suspect la téye ko bàyyi ko mais kooku même buñ ko bu amee liberté man jàpp naa ni dina am problème quoi boo xamante ne ni bëgg na mu leer lan moo tax ñu jàppoon ko wala c'est-à-dire lan aussi tamit Sénégal gis nga boo defee dara peut-être duñ la ñeme ci lu bari kon Nabou Leye dina am problème bu baax a baax bu bëgg a ñëwaatee dund comme ni mu daan def ay théâtre wala ay nekk ci ay activités mag yu demee noonu. Abdou côté li nga campé naan fi nga xamante ne moom mooy Liberté 6 jot na ma woo ñu waxtaan. donc ñu waxtaan ci lu bari waa l'Observateur sax jamono bi ñu bindee ne Ndella Madior dafa sonn fu mu nekkoon dañ ko changé moom xamal na mi loolu dara amu ci. ak këram yi ñu doon wax dañ ko saisir ak ay otoom loolu yëpp moom moo may woo téléphone. xam nga boo nekkee biir prison yow mënoo wootee mais moom moo lay woo di la expliquer di la wax li nga bu defee des fois bu déggee rumeur yi woo ma ne ma nii ak nii la demee waaw loolu daal ci lañ ko teewee ba tey mais li nga xamante ni moom laa bëgg a expliquer mooy ci cadre Nabou Leye moom la ma woowee démb ne moom lan moo tax boobu ba léegi ñu ngi demandé ay liberté provisoire ñu ko may te Nabou Leye mu ñëw yàggu fa ñu may ko moom nag loolu moo ko jaaxal ba mu woo ma di ma ko wax noonu daal la demee. d'accord waaw
moom comme gis nañu ni Nabou Leye yàggul loolu waaw fekkante nañ fa ñoom mais génn na bàyyi ko fa li mu ñaan ci baatoolof mooy bàyyi bu ndégandiku ko yoon soxna woowaat ko mu ñëwaat mais moom boobu ba léegi dugal na ko moom Ndella wala dugal ko ay avocat am ci ay avocat am dugal nañ ko bi mooy 4e fois boo xamante ni dañ koy dugal mais dañ ko nangul waaw dañ naan ko mënagul dem ak yooyu parce que attee guñ ko kon liberté provisoire moom ba tey mënagul nekk loolu la daan wax ci waaw. ci fàttali Nabou Leye double meurtre lañ leen di topp ci lañ leen soupçonné ñoom juróom-ñaari doomu aadama yooyu moom ak yeneen góor moom Ndella yi tamit ci xale yi fa nekkoon dafa lim bi dafa ëpp ñaari bakken yu fa rot wala benn xale rek loolu moo fa ñàkkoon bakken benn de laa déggoon boo ko ñu koy wax mais après xam nga rek gars yi information yi ñu ngi dégg ba 2 ba 3 loolu daal lañ dégg daal que ni noonu la demee moom waxu la ñaata xale ñoo ko ñàkk seen bakkan non man benn la ma wax benn mooy kii xale bu sonnoon nag yooyu noonu waaw am na ñoo xamante ne nag maa ngi dégg ñu ne amoon na yenn xale yi daan yi nga xamante ni dañoo génn àddina naam sax ñu jotoon jàpp ba may leen liberté provisoire ñoom aussi dañoo daw génn peut-être xam naa loo tax maanaam liberté provisoire bi muy sàkku mu ne ñu ko jàppandoo woon ñooñu bu ñu leen bàyyee waaw assistance am yooyu da leen mayoon liberté provisoire ñu daw waaw loolu lañ jot a dégg ci ay information ñu wax loolu tamit moo tax liberté provisoire mënul yomb mais Abdou si fàttali rek kër gi Ndella nekkoon bi affaire yi amee coow li bari woon na ñu wax kër gi nekkin bi baaxul woon xale yi fi ñu daan tëdd yow mi nga xamante ni daawoo fa jóg lu bari weer wi daan nga fa dem 2 ba 3 est-ce que nit ñi li ñu doon wax ci kër Ndella boobu loolu moom moo amoon réer non bu dëgg neexee man boog peut-être su ma ko mosaan kale émission peut-être mën na defar xale yi mais dëgg rek moo tax may wax su ma mosaan dem këram damay fekk xale yi ñu mu teg leen ni sañsel leen solo leen ay yére yu baax man vraiment noonu laa fekkee xale yi moo tax man bu gisee vidéo bi daf ma jaaxal dama ne waa mais naka naka mën a amee di négliger ay liir bañ toll fii man loolu man doon naa ko demandé quoi ak man bu musaan dem ma daan fekkee xale yi ñu nekk ci jàmm. mooy li nga wax léegi am na ci ñenn ñoo xam wax nañ ni bu yëgee ni journaliste dafay ñëw wala télé day profité defar xale foofu bu ñëw ñu demee mu continué waat mais est-ce que moom Ndella moom mi nga daan jëflanteel aussi tamit jox na la xeetu nit ci sa xel sa arrière pensée nga ne kii war na am beneen xol maanaam koo xamante ne la dafay camoufler yenn yi di ko nëbb ak yooyu nit ku fóot est-ce que moom Ndella di nga mën a kii non vraiment loolu moom gisuma ko ci moom quoi ndax man comme ni ma la wax rek mosaan dem defagul émission damay fekk xale yi ñu nekk ci jàmm comprendre nga mais man à chaque fois bu ñu toogee di waxtaan wala ñu def émission li may wax mooy mi ngi toppatoo xale yi damay wax sax ne diw tuddee naa ko diw kee tuddee naa ko diw loolu yëpp moom daan na ma ko wax waaw loolu yëpp kon man li ma daan wan moom laa gis ci moom xam nga nekkuma fa dëkkuma fa dul dem defagul émission du ma mën a xam daal carrément ba xam moom noonu la mel ak yu demee noonu waaw. durant bu mu nekkee biir camp pénal gisewu leen da ngeen di déggante rek. non jot naa ut permis mais gars yi des fois dañ naan la suba ginnaaw suba te xamuñ suñu liggéey bi temps amul mais moom nag moo fexe ba gis ba fexe ba am sama numéro des fois mu may woo téléphone yàggul dara rek daf may woo di ma wax que ni fi ma nekk nii la demee ak nii ak nii ak nii. loolu tamit bokk na ci li ma gën a marqué ci moom parce que ñu daan dafa moom émission bari na comme bu demee ba jël sama numéro di ma woo téléphone di ma expliquer ni ñuy dund foofu ak bu des fois bu déggee ay famille mbokk ñi wax naan Ndella nii la mel fee nii daf may woo ne ma loolu amul lii la ak lii ak lii. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo